bois ci Mbour jaay la bois jaay la meuble la meilleure qualité de bois lañ lay jox moo xam dimb ven samba contreplaqué bois fraqué ba ci bois Djibouti yow mii di waaj a takk soxna yow mii di waaj a sanc sa kër Kas Saloum bois di la jaay lépp lu jëm ci wàllu meuble moo xam chambre à coucher meuble de salon table à manger livré la ko à temps ci foo bëgg ci 14 régions yi ànd ak finition bu jaar yoon ñun waa KSB li ñuy mandargale mooy professionnalisme travail raffiné di la ko livré nag ci délai maa ngi doog a xam nag lu tax bu ñu liggéeyalee nit mu indil ñu keneen ginnaaw bañ la jaayee bois ci qualité boo ci taamu meuble la sa kër bam ni boy ànd ak équipe bu am expérience te man seen liggéey yow mi bëgg équipe sa bureau suñu mbokk yi nekk ci hôtel yi taamu leen Kas Saloum bois jëmmal consommé local dooleel suñu ouvrier réew ñoo ngi fii ci diwaanu Mbour en face terrain Santisou pour toute information supplémentaire veuillez nous contacter au 78 558 44 80 76 267 28 64 taamu leen Kas Saloum bois mu jaay la bois ci qualité yépp jaay la lépp lu jëm ci wàllu meuble pour sa néeg ak sa salon avec Kas Saloum bois le rapport qualité prix est au rendez-vous.